أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد للحق المتنزه عن الحق على صراط الحق وعلى آله الذي أحقق الحقائق عند حضرة الحق ورضي الله عن أسي الوسائل ينبع رحمة تاج العارفين بحر الحقيقة الذي ما رفع الله المصطفى قدما وإلى ودع رفع منه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم bokki ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi dellusiwaat fii ci seen vision Leydi Jolof ci seen émission minbarul islam ci daara ji ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di leen ziare ci julli gi ñu jugee macha allah di nuyu suñu xalifa bu tedd bi Alaaji Amadou Absa Ndiaye di ko ñaanal yàlla wér ak sutura waaye du ñu nuyu suñu yaay ji tëj soxna Roqay Ndiaye di ko ñaanal yàlla gudd fan ak sutura waaye du nuyu waa mboolem waa dëkk ba ak ñi dëkkee ginnaaw dëkk bi yëpp ñu ngi leen nuyu bu baax waaye di nuyu it Cheikh Ibrahima président waaye di nuyu DJ Zo moom it incha allah waaye di nuyu it Serigne Cheikh technicien ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla waaye ñu ngi nuyu mbokki daara ji nga xamee ne fa lañ jógee muy jamiyatu tarbiyatu wal irshad islamiya li am naa il muslimina fi Sénégal ñu ngi nuyu suñu bàyyi daara yi sëñ Massar ak Serigne Dabax ak Serigne Alla Cissé sëñ maa rek ñi ci aju ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu waa daara ji ak soxna yi ku mel ne soxna Daba Diop soxna Kinda Ndaw ak soxna Fat Naar ñoom ñëpp ñu ngi nuyu ñu yóbbaale waa daara ji yëpp waaye di wax ne rek tey waxtaan wi mi ngi aju ci dox ak bokk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaara ngi nii maanaam moom la nit gën a bëgg ci kaw suuf mooy alal ak gudd fan te nee na ñaar yooyu lenn rek moo koy maye mooy jokk sa bokk te ci loolu lañ bëgg a waxtaane as tuut rek di wax ne kon bokk yi jokk bokk lu am solo la ñi ngi ziyaare ñi nga xamee ne dañoo demoon baytullaahil haram yàlla na yàlla nangul leen nangul seen aj waaye képp koo xam ne bëgg nga faa demit yàlla na yàlla yóbbu la fa ñi demoon nit yàlla yóbbuwaat leen waaye loolu yépp yàlla na yàlla nangu lépp yàlla mën na ko yàlla na ko def mu mel ni jokk ak bokk lu am solo la te nit bëri na li muy wut maanaam di ci daw ba sonn wala muy xalaat fan la koy jëlee wala chaque jour suba ak ngoon loolu ci lay nekk ndeke moom li Seydina Ali waxoon moo ko dal Ali dafa wax ne man de yéem naa ci doomu aadama yi nga xamee ne ñi ngi wut wërsëg te ñi ngi jël caabi ji def ko seen poos ñu ne ko Ali mooy lan mu ne mooy baatu astaghfirullah nga gis ne astaghfirullah soo ko saxoo di wax ak lim ba 1947 ba 1946 ba 70 ba comme ni ko borom xam-xam yi yaxalee su ko defee yooyu yàlla dina ci dëgg wala ak loo ci mën a wax rek moo xam da ngay tëdd di ko wax wala na ngay dox di ko wax yàlla dina la ci jéggal ba pare ibbi ci say bunti bàkk jéggal la ba pare ibbi sa bunti xéewal kon ku xam ne kenn ku ne xam ne ne istighfiru rabbakum innahu kaana xafaar képp koo xam ne yaa ngi jéggalu sa borom rek yàlla dina la jéggal dina la may doom dina la may alal waaye dina la may lépp loo xam ne yaa ngi koy sàkk ci kaw suuf te ku set ci bàkkaar nag lépp yomb la moo tax Aliou nee na loolu moo ko yéem yent bi nag nee na ñii di wut alal di wut wér-gu-yaram te bàyyi fi ñii lii ñu ne ko lan mooy dañoo dagg seen mbokk duñ ko am mukk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na man aaba an yabsuta lahu fi rizqihi nee na ki nga xamee ne dafa bëgg yàlla tàllal wërsëgam maanaam fu mu toll rek yàlla day koy jox wërsëg ak côté bu mënti doon moo xam jamono yi ñu nekk ci wàllu baccalauréat la moo xam wàllu examen boo mën a def wala moo xam da ngay commerce wala moo xam lépp loo xam ne yaa ngi koy sàkku wërsëg rek yonent bi nee na boo bëggee mu yomb la da nga jokk sa bokk nee na wayen sa àllu fi asari yi nee na fal yasir rahim
nee na nga bëgg yàlla guddal sa fan waaye sàmm la aar la wéral say cër nee na nga bokk ci ñi nga xamee ne dañuy jokk seen bokk. waaw nga gis ne jokk ak bokk gis nga lu sakkal la te wax naa la fii na mbokk buñ koy définir ci olof mooy sa bopp maanaam nit ki boo bokkee ak moom rek mooy sa bopp te xam nga mbokk Seydina Ali day wax ne asiratul aqidati aw saq min asiratul xaraada maanaam bokk pas-pas ak bokk deret bokk pas-pas da koo ëpp doole. donc léeg-léeg nga gis koo xam ne day bokk ak yow deret waaw ngeen am nu ngeen mel mais du tee nga rafetal sa diggante ak moom ndax yàlla mooy bind annaasu muxtalifuuna nit ñi dañoo ute kenn ku ne sa facette bi ngay demee kenn ku ne ni ngay déggee kenn ku ne na ngay doxee waaye jàppal ne kii sa bokk la rek na ngeen ànd bokk ci ñi nga xamee ne yow da ngay doxal sa bokk ak lu mën a xew yow bul bokk ci ñi koy dakk la waykat boo xoon imaamu Saaraawi nee na nit ñi boo leen joxoon li nga yar ci àdduna bi yëpp ak xéwal boo mën a yar ak loo leen mën a yéene bul jàpp bul séntu retour mukk xam na ne duñ la ko delloo ak koo mën a doon nag nee na loolu bu mu la tee nag nga jox leen lu baax ndax boo bëggee ni mucc ci ñoom donte kenn mënta mucc ci ñoom it maanaam yow chaque jour na nga bàyyee leen li ñu am waaye di yëkkati li nga am di leen ko jox waaye ci loolu boo bëggee rafetal sa digganteeg ñoom it lépp loo nekk ci lu baax woo leen ci ndax loolu mooy tax yàlla bala ca loola waaye màggal la ci donte dañuy tourné nag di la ko yàqal mais ñoom duñ ci mën dara ndax yàlla mooy sécuriser loola. ndax fi mu toll nii loolu la àdduna bi moom tey boo xoolee ñi la ci betti dëgg mooy ñi nga xamee ni ñoom nga ji teraanga waaye loolu du tee teraanga jooju di jëm ci ñoom bul ko dagg mukk ndax bokk na ci li yokk sa bokk mu mel ne am na benn waaye ndeysaan dafa am koo xam ne da daan ñëw ci moom di ko yelwaan saa wu ñëwee mu jox ko junni bu ñëwee jox ko junni rek mu dem yàlla dogal mu ñëw laaj ko ne ko yow de saa wu ma ñëwee di yelwaan nga jox ma junni yow soo ma joxee junni bi nga may jox rek di ko laaj mu ne ko saa wu ma la joxee junni yàlla jox ma fukki junni mu ne ko comme waa ji moom junni bi ñu koy jox yónneetul waa ji fukki junni ji mi am moom mu ne léegi kon naa toog bu ma dem di ko yelaanati ndax du am fukki junni xoolal li ma lay wax léegi mooy moo tax li ma la doon wax léegi ñëw na gis nga nit ki loo ko mën a defal ci lu baax moom bul séntu delloo bi yow def ko ngir jëmmi yàlla rek boo bokk ci ñi yeneen bi waxoon sil man qataa wasil ilay ila man asa wa qul lil aqwala wala nafsika jokkal ki la dog di rafetal kii ñaawal jëm ci yow da ngay wax dëgg foo toll yàlla dogal waa ji toog ay fan waa ji gisu ko mu dem ba ci yàgg mu ne waa ji de yàgg naa ne kon lam doon am ci man 5000 bi ma doon jox yàlla di ko jox fukki junni joxatu ko mu dellu ci waa ji ne ko mu ne ko foo newoon man fan yëpp gis naa la xanaa da ngaa feebar aw ma sa numéro nangam mangam jàmm sant ak moom waa ji nag xamal na ko de waaw léegi de yow ba ma gëjee ñëw ba junni bi doon ba fukki junni daan na ñëw mu ne ko keroog ba mu fi jógee saa wu ma xëyee yàlla dina ma jox lu ëpp fukki junni mu ne ko waaw moom jàppoon na ne yàlla dana dagg xaalis ba mu ko doon jox gis nga yéene bi li ngay am waaw yow yaa ngi yéene pour defal ko moom gis nga yéene bi moo tax moom ñi la bokk ñi la jege moom chaque instant jàppal ne ak ñi nga dëkkal jàppal ne moom de rafetal jëm ci ñoom waaye bul seetu retour ba parce que lu jafe la ci diggante loolu lu jafe la benn am na ñoo xam ne yàlla dogal ne seeni xel metul lu ndaw mën naa dox ci diggante bi teraanga ya ngeen seqoon ñu fàtte ko bul sonn waaw am na